رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بقول لي نوي دل سوات ci sunu juromelu jotaay mu jotaay bi nga xamne dañuy dimbali ko borom bi tabaraka taala ngir leral téré bi di an-nahwu al-wadih muy téré ba mom solo bo xamne da fay jàngale xam xamu an-nahwu. tay no ngi ci exercice numéro 5 iti indil ñu bi xam ci jumalin ci juromi phrase yo xamne juromi waxin yu am njariñ kullu wahidatin bepp ben moy bepp jumla min haati jumla yi murakkabatun danu koy composé wo danu koy toggale min ismayni ci ñaari lisim laysa ghayru deet yenen laysa ghayru moy deet ludut ñaar lisim kesse nga ciy fekk dama nga ne muhammadun alimun dama nga ne al waladu jamilun wala al qamaru jamilun weer bi rafa rafet wala nga ne al kitabu téere bi mufidun dafa am njariñ gis nga ne ñaar lisim kesse la toggale ko yaa koy mottali nag indi yeneen ñaar ba mat 5 juróom iti indil ñu bi xam ci jumaleen juróomi phrase yoo xam ne kullu wahidatin bépp jumla bépp waxin bu am njariñ minha ci jumla yi murakkabatun dañ koy composé wo min ismin wa fi'lin lisim ak fi'al laysa ghayru deet lu dul yooyu lisim ak fi'al kese lañ la laaj bi yoon tey lu mel nga ne al waladu yanaamu xale bi mi ngi nelaw at tiflu yabki xale bi mi ngi jooy lu mel nga ne itam al fallahu yahrusu baykat bi mi ngi bay gis nga lisim ak fi'al la iti indilaat ñu bi xam ci jumalin juróomi jumla yoo xam ne kullu wahidatin bépp benn minha ci jumla yi murakkabatun dañu koy composé wo min ismin wa fi'lin wa harfin lisim ak fi'al ak harf lu mel nga ne al fallahu yahrusu ala al ardi wala nga ne al waladu yadhhabu ila al madrasati wala nga ne al waladu yabki bi sawtin aalin xale bi mi ngi jooy ci kàddu gu kawe gis nga ne kon foofu indi nga ab lisim indi nga ab fi'al indi nga ab xaraf. exercice numéro 6 nee na al jumalul aatiyatu jumla yi di ñëw al jumla buñ ko waxee rek mooy waxin wu am njariñ yaxtaaju dana aajowoo kullun képp minha ci jumla yooyu ila ismin aajina lisim fada na nga teg kon al ism al munasiba lisim bi mu dëppool fil makaanil xaali ci bërëb yi nga xam ne dafa wéet ci bërëb bi wéet yow yaay xool baat bu fi gën a dëppoo ci wàllu maana nga indi ko xoolal misaal mi al usfuru picc mi masjunun mi ngi ñu tëj nga ne fil qafasi ci kaaf gi yaqra'u mi ngi jàng muhammadun muhammad al kitaaba téere bi al xisaanu fas wi yajurru mi ngi diri nga ne al arabata sareet bi al arabata wala nga ne yajurru mi ngi diri mi ngi bijji al arda suuf si al faratu jinax ji taxaafu mi ngi ragal min al qitti ci muus mi tabidu dana nen ad dajjajatu ganaar yuti'u dana topp al waladu xale bi abaahu baayam yastaddu dina tar al harru tàngoor wi fi sayfi ci jamonoy tàngoor yasbahu dana feey asamaku jën fil maa'i ci ndox wala fil bahri ci géej. exercice bi ci topp al jumalul aatiyatu phrase yi di ñëw yaxtaaju day aajowoo kullun képp minha ci moom ila fi'lin fi'al moo ci aajowoo fi'al bi lañ dindi yow yaay xool fi'al boo xam ne dëppoo na fada kon na nga ñu tegal al fi'al al munasiba fi'al bi mu dëppool fil makaanil xaali ci bërëb yi wéet al xisaanu fas wi nga ne yakulu mi ngi lekk ash-sha'ira pepp al thawru yëkk wi nga ne yëba mi ngi bañ al ajalata wala déedéet al ajala mooy firi saret nga ne kon al thawru yëkk bi yaxrusu mi ngi wala yajurru kay moo fi baax yajurru mi ngi diri al ajalata saret bi al ajalata mooy puna bi al ajala mooy puna ngay firee saret waaye fii moom nga firee ko puna mooy gën nga ne athawru yajurru al ajalata gis nga nga ne yaqtifu mi ngi dagg mahmud al ghusna banqaas bi at tabibu médecin bi nga ne yashfi mi ngi saafara al marida ki feebar al maridu ki feebar
yuhibbu mi ngi bëgg ashifaa saafaraw alwaladu xale bi yal'abu mi ngi fo bil kurati ci bal bi nga ne yasna'u mi ngi defar an najjaaru minise bi an najjaar mooy minise baaban ab bunt alxaadimu mbindaan mi yaftaxu mi ngi ubbi an naafidata fenêtre bi aljumalul aatiyatu phrase yi di ñëw nag moom yaxtaaju kullun minha yaxtaaju day aajowoo kullun képp minha ci ñoom ila xarfin aw xaraf la aajowoo fadaa nag ñu tegal alxarf almunaasiba xaraf wi nga xam ne aji dëppoo la fil makaanil xaali ci bërëb yi nga xam ne dara néew fa nga ne yasbaxu mi ngi fii alxulaamu xale bi fi nahri ci dex bi yadhabu mi ngi dem ak tilmiizu xale bi ila al madrasati aw xaraf rek ngay indi mu nga jëm ci école bi qataatu dagg naa alxabla buum bi bi sikkiini ci paaka bi yacuudu mi ngi dellu si algaribu ki tukki woon tumuranke woon ila baladihi jëmaat réewam naamat nelaw na ak tiflu xale bi ala sariri ci kaw lal bi yarda day gërëm almuallimu maître bi jàngalekat bi ala tilmidi ci élève boo xam ne almuaddab dañ koo yar exercice numéro 7 nga xam ne moo ci mujj tey ci leçon tey bi incha allah kawwin formel ñu xam sa jumalin juróomi phrase juróomi jumla juróomi waxin yu am njëriñ yoo xam ne bi xaysu takunu fu mu fi dana nekkee kullu jumlatin bépp jumla minha ci jumla yi murakkabatan di lu ñu toggale min ismayni yaay indi juróomi jumla bu nekk ñaari lisim moo koy toggale lu mel ne nga ne alkitaabu mufidun lu mel ne nga ne attawilatu mustadiratun taabal ji dafa ron lu mel ne nga ne almihfazatu jamilatun yaay xool daal ba mat juróom ñaar ba mat juróom yi nag bu ci nekk ñaari lisim lay composé wo kawwin formel ñu xam sa jumalin juróomi jumla yoo xam ne bi xaysu takunu fu fi dana nekk kullu jumlatin bépp phrase minha ci jumla yi murakkabatan di li ñu toggale ko foofu danga naan min ismin wa fi'lin ci lisim ak fi'al mel na nga ne muhammadun yanaamu mi ngi nelaw alwaladu yaqra'u lu mel na nga ne almisbaaxu yattaqidu lampe bi mi ngi tàkk ba mat juróom rek kawin formel ñu xam sa jumalin juróomi jumla yoo xam ne tashtamilu day lamboo kullu jumlatin bépp jumla minha ci jumla yi ala al anwaa'i thalaatha ci ñetti xeet yi lil kalima ñeel baat al kalima dañ laa waxoon ne ñetti xeet la te mooy lisim fi'al xaraf indil ñu juróomi jumla yoo xam ne bu ci ne yëpp a cay ne dhahaba ar-rajulu ila al madrasati naama at-tiflu ala as-sariri fataha almuallimu mihfazatahu fil fasli yaay xool daal waxin woo xam ne rek boo ko waxee dina am njëriñ te danga ci fekk lisim danga ci fekk xaraf danga ci fekk fi'al kon loolu moo aju woon ci darsu tey bi xam naa darsu bi ci topp nag dañu koy bàyyi ba beneen jotaay doonte ne daanaka sax jàngoon nan ko mooy al fi'lul maadi ak al fi'lul mudaari yooyu moom jàngoon nañu leen waaye dañ leen gën a indil ak faram-fàcce incha allah bu ñu ñëwaatee ci darsu ba leen di ñëw ñu boole ko ak fi'lul amr bu defee lépp daal di complété wu ñu door a indil la nag tamarin yi ci aju incha allahu taala wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam